les ministres ñoo ngi leen di nuyu honorable député chers collègues ñoo ngi leen di nuyu chers invités ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di wax ni damay tàmbali rendre hommage ki nga xam ni mooy Cheikh Mountakha Al Bachir mi nga xam ni moom ak ñu mel ni ñoom jëloon nañu lu toll ci ñaar téeméeri millions def ko ci alal ji nga xam ni tey moo tax ñuy wax tey alal joo xam ni alalu réew mi la alalu askan wi la def nañu ay téléthon mu nekkoon période bu difficile boo xam ni am na benn sama xarit bu naan combien le rester chez vous nous a coûté restez chez vous jamono bi naan leen restez chez vous jamono bi naan leen toog leen seen kër jamono bi nga xam ni kenn mënatula woon a denc néewam jamono bi nga xam ni kenn mënatula woon dëj sa mbokk jamono boobu am na ñoo xam ni ñi ñu jiite ñu dénkoon leen alal ji ñu ngi doon def naka sudul noonu ci alal jooju loolu nag du ma ni dëgg la du ma ni du dëgg waaye bu dee am na ki ñuy njëkk a interpellé nga xam ni mën nañu koy tudde haute trahison mooy le président de la république moo ndax wor xëy na baatu tubaab bi moo tax duñ ko dégg waaye wor paasewul nga wax askan wi toog leen seen kër seen alal ngeen defe ko nii nga xam ni moom lañ dégg ci rapport yi loolu nag du ma attardé wu torop ci ñi nga xam ne ñooñu jiite ndax jàpp naa ni ñoom li tubaab naan c'est pas la peine mag ñi naan c'est pas la peine jaratul ñuy sonn ci ñoom ndax li manqué ci ñoom ca yar ba la woon dama jàpp ni le choix des dirigeants yi ñuy tànn moom la ñu war a xool ak ni ñuy tànnee te loolu nag sénégalais yi ñu ngi ciy tàmbalee yeewu am na nag ñuy manipuler ba léegi di leen wax ni ñi ngeen tànn baaxuñu fi ñu jëm baaxul li ñuy def baaxul waaye yaakaar naa honorable Awa Seck wax na ko léegi nee na am na fi inspecteur des impôts bu fi nekkoon nekk fi 8 ans nekk 15 ans fa mu nekk yëg ci loxoom ni képp koo xam ni mas naa lekkal dërëm na nga ñëw wax te kenn waxul loolu warul doon exception le président Ousmane Sonko warul doon exception ci réew moo xam ni dañ ni sunu baax mooy mbaaxu Cheikh Ahmadul Khadim dañu sunu mbaax mooy mbaaxu Alhaji Malick Omar Foutiyou Tall Limamou Laye Bou Kounta Ndiassane ak mag ñu baax ñépp loolu warul doon exception boroom xam-xam yii taxaw jàkkaarloog ba ñoom Seydina Omar ñee bu ñëwee mën nañ ko wax ndax ki ñuy wax Seydina Omar alayhi salaam daan na wax ni bu ñu ko daan tànnaloo njiit day tànn koo xam ne dafa am xam-xam ba pare jub droiture ak savoir te droiture la jiital mooy ak njub mooy ci li ñu nekk jubal jubbanti sama turandoo Cheikh Abdoulaye Laxat daana wax naan alif laam miim nee na alxuraan li muy yaatu lépp alif laam miim ba minal jinnati wa naasi nee na s'il y avait un seul mot à retenir bu amoon leen luñ ciy jàpp mooy alhuda njub mooy ci lu ñu nekk mooy baatu jub loolu mooy li nga xam ne moo defoo ci réew mi ñu nekk mais loolu nag du ma interpeller ministre de la justice ndax man jàpp naa ni sama conviction jàpp naa ni lii du faj jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy dund ci réew mi Sénégal jàpp naa ni yeewu leen tënk jàpp tamit yóbbu du ko faj li koy faj mooy une éducation et pas une instruction maanaam ñu jot nañu dugal njàngale mag ñi yar ak diine ci lii nga xam ne mooy sunu formation ñun ñi ñuy tuddee intellectuel ndax ñi ji jiite woon kenn gënu leen a jàng waaye njub googu moo newul ci ñoom am na si ñoo xam ni ñoo ñu gën a jàng fuuf dañoo jàng ba yee seeni téere am na ci ñoo xam ni ñoo ñu gën a neexi tubaab wala ñu gën ñoo neexi anglais wala ñu gën ñoo neexi chinois jàng nañ ba yee seen téere mais njub moo leen manqué loolu nag moo nekkul ci enseignement bi te mag ñi jàngale nañ ko ndax sëriñ bi ci njàngale mu njëkk booy doog a tàmbali dalay wax ni la yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu anil hudaa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa loolu téere bi ngay njëkk a jàng ci xam-xam ci mag ñi Sëriñ Tuubaa da la koy wax ci bayt yu njëkk ya te loolu boo demee ci ni ma ko waxee sànq njàngale mag ñépp da nga ko fa fekk mag ñu baax ñi nekk ci réew mi ba boo demee ci bible da nga ko fa fekk ci évangile ñu koy wax injil selon Luc chapitre 16 verset 10 boo demee da nga fa wax mu ni la celui qui est fidèle dans les petites choses l'est aussi dans les grandes celui qui est injuste dans les petites choses l'est aussi pour les grandes dans les grandes loolu li muy tekki xanaa mooy li wolof naan
ku sàcc nen di nga sàcc nag loolu muy tekki mooy amul sàcc bu ndaw ak amul sàcc bu mag kon nag dama bëgg ministre de l'éducation mu dugal yar ci enseignement bi ndax yar mooy tax doo sàcc doo wor doo falsifier ay diplôme BFEM bi nga xam ne moo gën a néew ci diplôme yi ñu def Sénégal dañ koy falsifier ngir alal xaalis képp te boo demee ci njàngale mag ñi da ngay gis sëñ Bay Jaxate mu defal la ab taalif boo xam ne boo duggee ci daara moom la lay njëkk a jàngal te foofa dalay séparer xam-xam ak alal di la wax ni nee na rikk asal lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon di nga làq wépp yiw tey ak ëllëg maa la ko wax mu ni mbooleem lu dee fi jug di wut yaroo ko gën koo rafet moo jaroo dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox mu ni ku la mayooni junni it te jàpp lu yar may la it léegi nga gis junni yorot waroomu yar far ko te sex maanaam ku am yar jël ko loolu mooy seen alal jii ñu dajale léegi mu rot yéen ñii nga xam ne am ngeen yar am diine am teggin jël ko mun ab yar la dee fi gën a nit ab yar la dee fi sute nit ndedu ab yar la dee fi rawe nit ndedu alal ak rëy yax loolu xanaa dañ koy wax gone ga daw États-Unis toog fa ndax nee na juddoo ki juru matu la damoo ragal yàlla moo mata damoo te ku ko xam sax du ko damoo ngir dootu gis baaxam nga sax loolu boo nee bërit di jàng moom loolu lañ njëkk a xamal muy ay principe yoo xam ne si ñii nitu daara yi ñuy wax te boolewul leen ci sunu gestion boolewul loon ci sax woor laay wax ndax président de la république def na ci jéego am solo barki démb bu dem na ci conférence bu mag bi nga xam ne si nii mooy 5e assemblée bi nga xam ne si nii leaderu catholique yi ñu ngi ko doon def fii ci Afrique de l'Ouest mu wax foofu bu am solo ni seen apport ci njub ak justice kenn mënu koo dindi ci histoire Sénégal ak ci histoire sous-région bi looloo waral mu jël aussi ay doomu daara jox leen ay responsabilités maa ngi nuyu au passage sama xarit sëñ Amdi Moustapha mi nga xam ni semaine bii mi ngi woon Louga ñuy wër kër diine yi muy xool nu mu ko yeesale loolu nag ministre de l'éducation laay waxal parce que bindoon naa fi fukki lettres yoo xam ni dama ko jëmee woon ci ay questions yoo xam ne ñu ko waroon a tontu mais ba léegi yu ci ëpp wala sax yépp awuma ci ay réponses te jàpp naa ni loolu dafa yeex ay réformes yu jëm ci éducation gisaguñ ko coow lee fi nekk nag waaye ñiy réformer ak ñiy yëngal ak ñi coow li topp barewuñu bu kenn ragal nag képp kenn ku ne xam ni foo nekk boo yëngalee dana am coow foo nekk boo jubalee dana am coow kon nañu def réforme yi dugal ci njàngale mag ñi ngir ñu mën a soppi li nga xam ne moo ci réew mi réew mu mel ne tuleeg Mali saa yoo xëyee bis bu jot article yi mooy tey bi ma xëyee bi ma mujjee lire mooy apparemment plus de 1500 et quelques agents fictifs yoo xam ne ñu ngi woon ci biir fichier bi ñu leen di fay par weer lu ëpp ay milliards yoo xam ne si at mu jot mu coté ñu ko donc kon loolu dañu war a taxaw xam ni solution bi mooy dem ci éducation bi fi may tëjee nag mooy ñu mel ni man ak ñi nga xam ne bu ñu taxawee fii njàngale mag ñi la ñuy wax ñooñu lay tëjee wax ji ñoo ko moom te sama bopp laa si jiital ndax Sëriñ Tuubaa dafa mës a wax ni baa du ngeen yàq sama der ñu ne ko Mbàkke lan mooy yàq ab der mu ni ngeen may mbubboo di wax samay wax bu ngeen jëlee parole di giñ di waat ci sama tur te lépp lu yàlla digle defoo ko lépp lu muy tere ñu la cay fekk nee na loolu mooy yàq deru sëriñ bi loolu mooy yàq deru mag ñi maa ngi leen di sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf honorable député ñu ngi jox kàddu gi honorable Abdoulaye Thomas honorable Fatou Ngom mën na waajal. Merci beaucoup monsieur le président. Salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu monsieur le ministre les honorables députés collègues yi ak assistance bi yëpp yaakaar naa ne tey li ñu fi andi mooy dañu nekk di discuter pour voter projet de résolution de mise en accusation de 5 ministres notamment Moustapha Diop l'ancien ministre Moustapha Diop, l'ancien ministre Amadou Mansour Faye, l'ancien ministre Aïssatou Sophie Gladima, l'ancien ministre donc Salimata Diop,
et de même que l'ancien ministre Ismaïla Madior Fall. Donc ñu am 5 mises en accusation mais boo xoolee mise en accusation yooyu c'est vrai que dañoo def débat global mais quand même boo ko xoolee da nga constater une chose mooy déjà boo jëlee ñeent yi dafa lié ak li nga xam ne moom mooy rapport Cour des comptes ci fonds Covid-19 yi et que benn bi dafa lié ak une affaire de corruption boo xam ne indépendamment ci loolu nag laa bëgg a njëkkee boobu d'abord yaakaar naa ne boobu bi nga xamee ne jóg na ñu yëkkati ko sénégalais yëpp ont été indignés parce que jàppoon nañ ne amaana lu jëm ci corruption peut-être àggul à certains niveaux et que ci liñ ci gis ci rapport bi liñ ci wax ak li ñu dégg tey ñu xam ne lu mu tuuti tuuti dégg nañ ci ay jokkalante fonds ci loo xam ne warul woon a am rawatina nag mu concerné koo xam ne mooy ministre de la justice ancien ministre de la justice nga xam ne bu ñuy wax justice damay faral di ko wax di ko rappeler mooy dernier rempart de la société ab société pour mu jàkk faw justice bi jàkk et que justice boobu noonu tey bu fekkee dañuy xeex corruption am lu jóg ci côté boobu yaakaar naa ne c'est tout à fait normal que ñu jéemal leeral lool donc ministre bi ñu cité ko ci jàpp naa ne loolu moom war nañ ko leeral te comme ni ngeen ko xamee puisque mënuñ ko déglu mënuñ def dara lu dul la haute cour de justice donc c'est tout à fait normal tey que ñun en tant que député ñu mën a donc mettre en accusation l'ancien ministre de la justice pour mu dem répondre devant donc la haute cour de justice accusation yooyu nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam bu loolu weesoo yeneen yi cas yi dafa concerner li nga xam ne moom mooy la gestion des fonds